yéen ñi nga xamante ne si yéen a ngi jël gaal gi man en tant que ndaw damaa bëgg ñu waxtaanee xel te bañ a topp suñu xol gaal gi nekkul solution xam lu tax mu leen gaal gi nekkul solution parce que li nga xamante ne moom ngay bañ mooy lan dem uti indi say waajur imagine toi nga jël gaal gi yow li ngay fekk ji xamoo ko déjà yow li ngay fekk ji xamoo lan la leerul na ba xam ne da ngay yegg wala soit boo yeggee naka nga mën a dundee ci réew moom est-ce que yow sa situation bi nga bàyyi fii du tane bi ngay fekk loolu tamit question la boo xamante ne si il faut que ñu ciy bàyyi xel di ko poser suñu bopp aussi balaa ñoo jël ay décision dëgg la dina métti trop dina métti trop pour booy jël décision mais décision toujours boo koy jël da ngay xool conséquences yi après lan lay doon boo ne man damay dem jël décision rek ni da ngay dem mais dem bi ngay dem xool ko xoolaat ko leer na ni la yow sa 99% yow ci jaar ci yoonu géej gi dee nga gën a jege ko dund mais imagine toi te lu ci ëpp solo mooy que ni boo ko bàyyee xel rek mën na la sax pousser à ce que nga bañ a dem mooy lan mooy que ni boo demee li nga doon bañ maanaam da nga gën a yokk problème bi boo bàyyee sa yaay ak sa papa ci kër gi ngir dem ñoom au moins bu ñu xëy même boo amul loolu lañ jox sax danañ gis seen doom mi ngi génn di uti danañ gis seen doom mi ngi génn ngir ñefe ji borom jom la loolu rek lu mu bon dina am lu mu apaisé wu ci ñoom ndax seen doom nekku ci loo xamante ne si luñ koy xeebee la mais dès que nga jël gaal gi des si géej gi rek yow ñàkk nga sa bakkan de mais aussi jàppal ne raaya la ngeen ñoom tamit dee nañ isaan yi dee nañ ay néew yi dox nañ parce que boobaa dinañ am ñaari problème bu ñu xëyee gis bi ñu daan am ci yow dootuñu ko amati as néew bi nga daan am di ko bokk ak ñoom dootuñu ko amati waaye tamit dootuñu la gisati abadan kon ñoom seen àdduna day dem dootu leen safati dara bon bu ñu retourné waatee nag ci li nga xamante ne moo xew fee ca Dionewar ñu tudd si ki nga xamante ne si mooy premier magistrat de la commune ki nga xamante ne si problème bu amee ci biir commune ni Dionewar moo waroon nekk première personne boo xamante ne si suñu xel ci moom lay jëm pour mu mën a jooyante problème boobu léegi nit kooku nag dañuy wax que ni ci enquête yi lu ma jot a gis boog enquête na sax lu toll 2 millions ci ñoo xamante ne si doon nañ dem et bu fekkee li nga xamante ne si moom lañ teg ci kawam lu am la dafay yoon ñu teg ko ay daan ñu métti pour jox leçon ñi nga xamante ne si dañ leen a dénk ba pare ñu bëgg retourné waat aussi dundee si seen kaw askan. ginnaaw ba mu leen nuyoo di leen jaajëfal di leen wax ne dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube bi Vital Vision mbokk yi tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci benn phénomène boo xamante ne si yàgg na fee am di immigration clandestine bi yoon nag ñu gis ko mu am fee ca Dionewar commune de Bassoul plus de 241 migrants ci lu ñu wax que ni dañ doon jéem a quitter réew mi jaarale ko ci yoonu gaal gi di dem mais ci dem boobu dafa am lu ci rax loo xamante ne moo gën a tax sax ñun ñu fas yéene def alerte bi def ci tamit suñu propre jàngat muy li nga xamante ne si am na fee ca Dionewar mais balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ne si mooy mbir ma xew foofu il faut que ñu wax lan moo waral phénomène bi lan moo tax ndaw ñi bëgg a génn réew mi ci yoon bu nekk nag ñu ngi ko mën a amee soit ñu jël gaal gi soit ñu jaar ci yoonu suuf yi soit ñu jaar yoonu Nicaragua bi ana lan moo tax il faut que ñu poser wu la question ñu jël gaal gi buñ leen mës a juger ci loo xamante ne ci acte bu ñu def la mais toujours dana war a xool cause bi nag il faut que ñu retourner depuis li nga xamante ne mooy suñu indépendance 1960 ak léegi li ko waral cause bi lépp lu ay njiit yoo xamante ne ci dañ leen a dénk mais comme si que joxuñu ak yelleef ñi nga xamante ne si moom nañ leen dénk loolu moo waral problème yi yëpp imagine toi yow mi may seetaan nga nekk ndaw doon jeune toll si takk jabar wala nga toll nekk ci kër ay responsabilité tegu sa kaw nga nekk ak sa yaay wala nga nekk ak sa papa wala nga nekk ak say rak nga xëy yoroo 100 francs boo leen jox góor gu nekk góor la nag nga lamb sa poos amoo lenn loo leen mën a jox di leen sigg di leen xool heure boo xëyee nag mu leer na ne yow mi balaa ngaa génn kër gi war nga fee bàyyi dara bu dee góor nga lépp loo jaral te mënoo tàllal sa loxo ñaan kenn yoon boo gis pour dem xool leen yaakaar ne mooy solution da nga koy def lii moo waral phénomène bi juste nag pour expliquer ni Sénégal instant bi nii may wax ak yow nii mois bi ñu toll ci 2025 dañoo traversé benn série boo xamante ne si longue et difficile si li nga xamante ne mooy 3 dernières années yi wala 4 dernières années yi sax as bi fi amoon mais alternance yi man sama jëm bopp li ma ci jàngat certes sénégalais yi ñoo génnoon ngir xeex lan injustice ngir jaay doole bi fi amoon ak yooyu mais man dama gis que ni dañ ciy xeexaale lépp loo xamante moo leen métti depuis 1960 dañ ko cee xeex muy lan bu ñu feebaree duñ faju dund gi cher na lépp loo yaakaar rek nit ñi war nañ ko mën a jëfandikoo rek cher na ci réew mi léegi ndaw ñi nag demoon ba nga xamante ni si dañoo sës
ñu bëgg leen cee tegal injustice ñoom ñu lànk fipp nag yàlla defal ñu jàmm nag ba loolu passé te yàlla bu mu fi amati ci mbir moomu nag ba muy am ñuy xeex 99% yëpp ay ndaw nañ te bari na ñoo xamante ne xeexoon nañ ci diggante bi instant bi géej gi jël na leen parce que peut-être ñu doon xeex dañ koo gisagul seen yaakaar tas loolu peut-être moo dem ba poussé leen aussi tamit duñ jël gaal gi des ci biir géej gi kenn du leen balaame aussi mais nag yéen ñi nga xamante ne si yéen a ngi jël gaal gi man en tant que ndaw damaa bëgg ñu waxtaanee xel te bañ a topp suñu xol gaal gi nekkul solution xam lu tax mu leen gaal gi nekkul solution parce que li nga xamante ne moom ngay bañ mooy lan dem uti indi say waajur imagine toi nga jël gaal gi yow li ngay fekk ji xamoo ko déjà yow li ngay fekk ji xamoo lan la leerul na ba xam ne da ngay yegg wala soit boo yeggee naka nga mën a dundee ci réew moom est-ce que sa situation bi nga bàyyi fii du tane bi ngay fekk ci loolu tamit question la boo xamante ne si il faut que ñu ciy bàyyi xel di ko poser suñu bopp aussi balaa ñoo jël ay décision dëgg la dina métti trop dina métti trop pour boo jël décision mais décision toujours boo koy jël da ngay xool conséquences yi après lan lay doon boo ne man damay dem jël décision rek ni da ngay dem mais dem bi ngay dem xool ko xoolaat ko leer na ni la yow sa 99% yow ci jaar ci yoonu géej gi dee nga gën a jege ko dund mais imagine toi te lu ci ëpp solo mooy que ni boo ko bàyyee xel rek mën na la sax pousser à ce que nga bañ a dem mooy lan mooy que ni boo demee li nga doon bañ maanaam da nga gën a yokk problème bi boo bàyyee sa yaay ak sa papa ci kër gi ngir dem ñoom au moins bu ñu xëy même boo amul loo leen jox sax danañ gis seen doom mi ngi génn di uti danañ gis seen doom mi ngi génn ngir ñefe ji borom jom la loolu rek am na lu bon dina am lu mu apaisé wu ci ñoom ndax seen doom nekku ci loo xamante ne si luñ koy xeebee la mais dès que nga jël gaal gi des ci géej gi rek yow ñàkk nga sa bakkan de mais aussi jàpp ne raaya la ngeen ñoom tamit dee nañ isaay dee nañ ay néew yi dox nañ parce que boobaa dinañ am ñaari problème bu ñu xëyee gis bi ñu daan am ci yow dootuñu ko amati as néew bi nga daan am di ko bokk ak ñoom dootuñu ko amati waaye tamit dootuñu la gisati abadan kon ñoom seen àdduna day dem dootu leen safati dara loolu décision booy jël da nga ko ci war a bàyyi xel yow mi nga xamante ne sa xel nekkoon na si dem ci gaal gi bàyyi xel bu baax li ma la wax nii bàyyi ci xel bu baax a baax bon bu ñu retourné waatee nag ci li nga xamante ne moo xew fee ca Dionewar ñu tudd ci ki nga xamante ne si mooy premier magistrat de la commune ki nga xamante ne si problème bu amee ci biir commune Dionewar moo waroon nekk première personne boo xamante ne si suñu xel ci moom lay jëm pour mu mën a jooyante problème boobu léegi nit kooku nag dañuy wax que ni ci enquête yi lu ma jot a gis boog enquête na sax lu toll 2 millions ci ñoo xamante ne si doon dem imagine toi nga dëkk ci benn gox ba ñu fay nekk ak lu ñuy baree yëpp ñu tànn ci yow ni la yow nañ jël tànn la nga nekk suñuy maire loolu rek déjà sag la ñu bàyyi fa ñëpp ñëw ba ci yow ñu ne yow nañu wóolu suñu zone bi dañoo bëgg nga jooyantuñ ko suñu zone bi dañoo bëgg yow nga daal di koy sàmm ñun askan wi fi dëkk ñi suñu askanu Dionewar dañoo bëgg ñun nga sàmm nga aar ñu nga liggéey ñu suñu dëkk bi loolu lañ bëgg yow defoo loolu mais nga retourner ngir dundee seen deret su ma nee dundee seen deret mooy que ni amoo lay def loolu da ngay ànd ak ñi nga xamante ne si mooy def ko te ñaawteef yooyu te yow nga waroon a nekk première personne boo xamante ne si heure boo xëyee lan moo war a nekk sa mission di sensibiliser ndaw ñi bu ñu bañ a jël géej gi xamal leen que ni yàgg dina baax nekk seen ginnaaw nekk seen kanam di leen gunge ci lépp mais bu ñu demee ba ni di ko tudd loolu day nekk catastrophe et bu fekkee li nga xamante ne si moom lañ teg ci kawam lu am la dafay yoon ñu teg ko ay daan ñu métti pour jox leçon ñi nga xamante ne si dañ leen a dénk ba pare ñu bëgg retourner waat aussi dundee si seen kaw askan. lii ne warul nekk loo xamante ne si dañ ko war a bàyyi mu jàll gis nañ fa façon trafic bu nekk gars yi di ko fi def ak façon immigration clandestine jàpp nañ façon nit bu nekk mais nit yow koo xamante ne si sa commune yaay loolu maanaam kenn du ko mënta comprendre
lii nag la mooy nekk conséquence yu après di am nii ñu ko bàyyi mu sedd nii wala ñu daan ko daan yoo xamante ne daan yu légère la ba keneen ñeme koo defewaat maanaam day dem ba nga xamante ne si man mi dëkk fii damay dem ba ni sax bon peut-être man maanaam da ngay découragé da ngay dem ba découragé da ngay dem ba jàpp que ni sax yow maanaam ñu la waroon a protéger bu ñu demee ba di la jaay ak di la pousser à ce que yow nga génn tayal sa bakkan pour ñoom wecceen bu ñu mën a am def seen poche loolu c'est catastrophe gars yi c'est catastrophe maanaam lii kenn mënu ko expliquer ak lan lañ ko war a mën a tuddee lan ndaw ñi dañoo sacrifier seen bakkan ngir réewam te loolu nekkul loo xam dañ koo wax mais ay fee yuñ gis te dafay xew te ñaanuñ yàlla mu amati fi léegi nag bu ñu demee ba réew tollu foofu bu nit ñi di gedd seen réew di dem war nañoo mën a xoolaat jooyantuwaat parce que ay ndaw noo yor réew yi la gën a développé jamono ji seeni borom noo ko téye gënalul kenn nga bàyyi fi sa réew di dem ci réewu jàmbur di fa dang-dangi nit bàyyi na réewam dem réewu jàmbur ngir lu mu fa ami pour ñëw tere ay waajuram ci dem googu ci ginnaaw mu ñàkk fa ay waajuram nit tamit dem noonu la demee am fa teraanga ñëw tere ay waajuram nit tamit noonu la demee ngir uti bakkanam des fa am nag ci ndoxo yàlla la nekk mais nag toujours da ngay nekk ci li nga war a nekk rek ba yàlla fekk la ca lii mooy li gën mais nag nit ñi ku nekk ak fi sa xel tolluwaay yëpp yemuñ am na ñoo xamante ne si bu ñu jël seen décision bu ko xasee ba jël rek jël nañ peut-être nag duñ toog xool conséquences yi dal seen kaw ñu bari ñu jël gaal gi nag ñu ngi leen di sikk mais waruñu leen sikk parce que instant bi tollatuñ fu ñu leen sikkee ñoo war a toll naka nañuy def ba ñoom duñ dootuñu xoolati gaal gi sax ba di ko jël solution yooyu lañu war a toll mais waruñoo jël jeunesse bi di leen def loo yoo xamante ne si maanaam di dund seen kaw comme li fi xew nii comme li fi xew nii maanaam lii dafa jékkul sax ci ñi nga xamante ne si mooy zone boobu nga xamante ne si seen valeur ay côté Dionewar beeg Fatick beeg yooyu noonu ñooñu seen valeur ak seen culture maanaam ku leen xam leen ci jom ak liggéey maanaam bu ñu demee ba seen i njiit di leen jéem a di nax jeunesse bi di leen jël di leen booleeg ay nit ñu leen ñu jaay loolu day nekk loo xamante ne si bon da dul neex wax mais du jaarul dul yoon te warul nekk loo xam ne dañ ko war a bàyyi mu sedd non jamais waruñu koo bàyyi mu sedd enquête yi nag dañ ciy def lu war yëpp mais nag bu fekkee liñ teg ci kawam yëpp lu am la bu fekkee lu am la dañ ko dóor ay daan yu diis parce que dafa nekkoon doon jaay ay bakkanu doomu aadama imagine toi nag bu ñooñu demoon dee ci géej gi bu ñooñu demoon ba dee ci géej gi loolu dana nekkaat loo xamante ne si maanaam yow daal kenn mënut a wax lépp mais di fàttali rek ñu ndaw ñi gaal gi du solution ne ku nekk ci li nga war a nekk te aussi di ñaaxaan gouvernement bi ngir yàlla ak yonent bi nañ xool naka nañuy def ba jeunesse bi am liggéey foofu lañ toll fi mu ne nii saa dana war a lijjanti ndaw ñi ñu am ci lu ñu jàpp am lu ñu def buñ ko amee rek dootul seen xel sax dootul nekk ci réewu jàmbur parce que lépp lu ñu soxla ci réewu jàmbur yi parce que lu ñuy bañ fii moom la ñuy def fële mais imagine toi da ngay romb ci mbedd gis koo xamante ne si day yenu benn palankaaram def ci soccu wala ki yor sareetam di wër du ay feeraay wala nga gis ku di jaay ay gura wala di jaay ay petit cola nga gis ndaw boobu noonu di ko ñàkkante ci naaj bi dalee leer ni kii bëgg na liggéey mais gisul lu mu liggéey te buy jaay journée bi mën naa jaay sax lu toll ak 1000 francs lay jaay wala am na ñoo xam ne sax ay fukki dërëm 100 francs na ñuy jaay bu leen gisee ñoom dañu yor ci seen marchandise yëpp boo ko xaymaa matul 10 000 francs te kooku ndeysaan mooy loolu noonu nag mooy dem ba pousser ko bu gisul kenn ku ko pousser à ce que mu am beneen niveau bi parce que responsabilité dal na ci kawam mu war a dimbali yaayam war a dimbali ay rakam kon boobaa day sonn di ñaan rek état bi ngeen dimbali ndaw ñi parce que ndaw ñu sonn nañ trop am nañ jom nag bëgg nañ liggéey wallahi ñu am jom nañ te bëgg liggéey mbokk yi xam naa nag fii laa li sa teg yéen tey ci vidéo tey bi di leen fàttali tamit ngeen di woy di abonné ci chaîne bi mais surtout ngeen aimé vidéo bi parce que YouTube gën a mën koo partager
yéen aussi ngeen partager wax seen xalaat ci commentaire yi di ñaan yàlla ñu yàlla defal jàmm te defal leen ko yéen tamit di ñaan yàlla ñi nga xamante ne si seen bakkan def na si géej gi yàlla yërëm leen te réew mi lépp loo xamante ne si ñi fi nekk yéen a am nañ ko ci ndaw ñi am ko ci réew mi yal na leen ko yàlla jàppale parce que ñoom seen réussite moo suñu réussite seen échec moo suñu échec kon na ku nekk jàpp ci leen li nga am parce que développement loolu la man lii laa mën toog wax def samay vidéo wax sensibiliser ak tout li ma xamante ne si man am naa ko même bu fekkee sax ñaari nit noo amoon décision pour jël gaal gi sax toog man déjà man loola am naa ci leen lu ma jàpp yow li nga mën bu ko xeeb yow li nga mën ci beneen domaine bu ko xeeb nekk ca te ndax loolu mooy indi développement kii bu ci jàppee dara ki jàpp ci dara ki jàpp ci dara bu yàggee léegi bu affaire yi taxaloo nag développement toog am kon nag di leen jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf